fii ci Nege ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di wax ne nag tey peut-être mën nañoo bañ a teewal Mboy naan comme ni ko Mbacke Wade waxee ministre bi peut-être moom lañ fiy teewal muy El Malick di leen wax ne bëggoon na fee ñëw bu baax a baax a baax a baax waaye xam ngeen ne moom ni ko kii di waxee rek ministère de la du ciel et de la terre la yore parfois dafay nekk ci ay yitte yu bëree bëri moo tax ñu ne woon bu ngoonee rek nañ ñëw représenté ko xam naa sax du yomb waaye lépp lu mu fi def rek xam leen ne lu mu fi war a def la kon nag mu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax ci organisation bi seen 48 heures yi dafa am solo lool ndax non seulement dina tax xale yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu jël référence surtout que da ngeen a jël jiital éducation ak culture mu nekk lu am solo comme Mbacke Wade ni mu ko waxee ci discours am li ñu gën a remarqué fii ci xer gi mooy que ne éducation bi dafay xaw a sooxe te loolu défi bu ñu war a relever la muy nañuy jàngal suñuy doom nañ leen xiirtal ci njàng accompagner leen maanaam def ci lépp lu ñu mën pour ñu bokk ca ña nga xam ne dañuy décider ndax àdduna moom li fi nekk mooy ñaar rek da ngay décider wala ñu décider la rek te boo bëggee bokk ci ñuy décider da ngaa war a am xam-xam te ku ne xam-xam ne jàng moo tax monsieur le président ñu ngi lay gërëm ci doléance yi nga fi wax muy ci école élémentaire bii nga wax ak déficit de professeurs yeeg yooyu dana àgg incha allah fa mu war a àgg kon nag ñu ngi leen di ñaax yéen waajur surtout jigéen ñi ngeen gën a ñaax seeni doom ci jàng nag buñ koy wax jiital leen ci bu diine ba pare ndax xale bi bu diine jiitee ci moom ba pare leneen lu ñëw rek incha allah rabbi day yomb waaye day mën a nekk mag moo xam ne day nekk ku utile à sa société muy dana xam moom li ko war waaye dana xam nan lay comporté woo ci société bi ba du mën a gaañ moroomam waaye ba mën a jëriñ boppam jëriñ société am kon nag dafa am solo lool ñuy maanaam focus wala ñuy gën a insister ci éducation. beneen bi wax na ko am na doléance yu bëri yoo xam ne xer gi am na ko xam naa bu ñu fi toogoon di lim suba ba ngoon jot duñu pare ndax nee naa ñun ñëpp ñoo bokk jàngoro xer gi wala Jolof ñun ñëpp ñoo bokk jàngoro boo ko commencé Tessékéré nag nga koy commencé muy arrondissement Yaya rek di 5 communes yi yoon amu fi boo xam ne fi la ñuy jaar te ku ne wàllu dem ak dikk ne yoon heureusement ba ñu jëlee suñu doom jox ko li nga xam ne mooy wàllu dem ak dikk muy El Malick ma ñaan leen ngeen tàcc ko bu baax a baax ndaxte kat mi ngi commencé def liggéey bu am solo muy li ñuy wax désenclaver le Jolof désenclavement bés bu amee rek lii ndeysaan Serigne ba doon wax Serigne Aliou Dia doon wax nañ ñuulal tali yi bés buñ ko ñuulalee rek bu ko defee dem beeg dikk bi yomb képp ku dem daara bañ faa yendu dinañ gis ne koom-koom dina am bu ñu paree ci loolu wax nga ko léegi muy affaire éducation école yaa ngi nii xëy na yéen seen école clôturé nañ ko waaye defe naa ne école bu Mbay Awa kenn clôturé gu ko bu Mboy naa nga ne kenn clôturé gu ko mu des n'est-ce pas lu bëri loo xam ne war nañ ko def ci wàllum njàng faju bi aussi problème la fi wax nga ko léegi loolu yëpp muy doléance yoo xam ne moom ngeen fi wax incha allahu rabi danañ ko àggale fa ngeen bëgg mu àgg ndax da ñoo bokk ay problème te xer gi rek moo ñu tax a jóg nag waaye Jolof rek moo ñu ñor Jolof rek moo ñu tax a jóg waaye nag du ma jeexal te waxuma ci lu am solo te Mbacke Wade wax ko fii léegi muy élection législative yi di ñëw ma di leen wax ne commune bu Mbuula dañoo délégué seen ñaari doom muy man mii ak Mor Diaw mu bëgg ngeen tàcc loolu te yaakaar naa ne Jolof war naa am ku ko représenté fële ca pencu ndaw réew te képp ku xool Mor Diaw ci taxawaayam xam ngeen ne bu leen fa taxawalee bu ne seeni soxla dana ko fa wax de su fa taxawee bu ne seeni jafe-jafe dana ko fa wax de waaye su fa taxawee bu ne ngeen xam ne ku mat place am taxaw na fa kon nag li ma leen di ñaan mooy ngeen takku ni benn say Mbacke wax na ko ñu bëri dañuy jox yitte ci élection présidentielle te élection bii dafa am défi bu ñu war a relever ndax su ngeen seetloo ci élection présidentielle yi peut-être ñaari région ñoom ñoo maanaam amagul changement li ñuy wax muy Podor la su ma juumul ak Louga wala département yi bu ñu wax département dañ naan département Podor ak département bu Linguère xanaa ak région bu Matam ñu teg ko ci ñu bëgg nag tey relever défi boobu wane ne ñun tamit nous ne serons pas en reste
sur le vent n'est-ce pas du changement Jolof aussi dañoo bëgg bu soobee yàlla patriote yu jiite ko ñu gagné fi haut la main lu tax président Bassirou Diomaye Faye dafa sagal seen doom dafa jël ministère bi gën a am importance am na sax ñu koy wax ministère du ciel et de la terre muy ministère boo xam ne moo yor wàllu jaww ji yor suuf si ñu jox ko El Malick Ndiaye waaye ku ne politique na base kon nag da ngeen a war a tax El Malick siggi ci ay kanamu naw leen nan lay siggee mooy ngeen jox ko majorité ba ñu gagné fii ci élection législative yi di ñëw su ko defee su boobaa moom dina mën a siggi waaye ñun ñi cëbal di ko politique dinañ mën a siggi ndax boobu ba léegi kat comme ni nga ko waxee maanaam Pastef mi ngi def nag ay avancées yu rëy waaye gagné guñ département bi gagné guñ commune bi mu nekk nag défi boo xam ne dama bëgg yéen ñii toog nii ci assemblée bi bu kenn dafa tuut nan leen jël suñuy moyen li ñu am li ñu mën ak li ñu mënul yëpp ñu boole ko pour gagner n'est-ce pas département de Linguère au soir du 17 novembre lii daal laa leen di ñaan képp koo xam ne nag yaa ngi woon Dakar képp yaa ngi xam ne yaa woon Dakar waaye bindu woon fii ci liste yi maanaam fii nga war a voté bul ne élection législative la rek garaawul def leen ay convoi def ay caravane ñëw fii na ngeen ko doon defee ci présidentielle yi nu ko raw doubler leen ko multiplier leen ko waaye tripler leen ko pour ñëw au moins ñu jox une victoire éclatante